seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعند ذكر الصالحين تنزل الرحمة mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Benno 28 wala ci seen rajo Benno FM 106.0 wala ci TikTok bi ci Benno Touba wala ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bu mag bi di Ndam TV 1 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel te di leen balu àq di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq bu ngeen déggee wax ju rëy jooju nga xamee ni moom la ñu ubbee jataay bi muy wa inda dikri salihina tanzilu rahma war a xam ni ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen tey xuus ci géeju ngëneel waxtaane jàmbaarul islaam kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi daan dundal alquranul karim te koy dunde muy Sëriñ Mbakke Madina ñu profité ci occasion bi nag ziar bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général kulu murit ñaan yàlla mu may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram waaye ziar bu baax a baax Sëriñ Ahmadou Muxtaar xalifa Cheikh Moustapha al Karim ñaan yàlla mu may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram yëkkati kàddu yu nuyoo yu ziar ak ziar jëmale ko ci Serigne Cheikh Mbakke Madina xalifa Serigne Mbakke Madina ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Mbakke Madina ñëpp solos jotaay bi nag mooy bis bi ñu dëgmal muy màggaluk Serigne Mbakke Madina war a doon talaata ñaar fukki fan ak juróom ci aw kori yemoo ak fukki fan ak juróom benn ci weeru mai 2023 te lu ko jiitu bu ñu nee suba la war a doon fukki fan ak juróom ñuy amal ziar bu am solo ci kanam Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Mbakke Madina ca 30 ba bu 15 heures jotee tax tey ñu teew fii ci kër soxna maam Ami Mbakke Qahira soxna maam Ami Mbakke bintu Serigne Mbakke Madina di jàmbaar bokk ci saalihaat yi nga xamee ni ay royteef lañu bokk ci ñi nga xamee ni sagal lislaam liggéeyal lislaam lamboo ak taalibe loolu rek moo leen ñor guddi ak bëccëg tax tey ñu ànd ak ñenn ci ñi nga xamee ni ñoo yor organisation màggal gi wuutu feetem seeni kilifa ñu fas yéene amal jataay bi fii ci kër soxna maam Ami Mbakke Qahira moom Serigne Mbakke Madina ñu ziar bu baax a baax sunu Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Moustapha Abdoul Aziz Baara Mbakke di ko ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem waa daaru Tanzil gépp ndax bu ñu tuddee daaru Xudus tudd nañu guy mbind bu ñu tuddee guy mbind tudd nañu daaru Xudus waxtaan wi nag teewee na ko Serigne Cheikh Lo mi njiitu daayira bi teewee na ko tem Serigne Assane Ñang waaye mu teewee koo tem Serigne Dame Tall ñëpp xam taxawaayam ci liggéey bi teewee na koo tem Serigne Omar Jaxate Lo mi nga xamee ni bu ñu defee waxtaan wi ba àggal inchaa allahu tabaraka wa taala moo ñu fas yéene defal am jàngat ñu fas yéene ko séq ak Serigne Bassirou Seck sëñ Bassirou Seck nag yaakaar naa da ko ñu présenté ci Daaru Xudus ak ci géew yi xam-xam yépp ndax ku ne xam na ni saa yoo ko gisee muy dox rek xamal ni ndigal moo tax muy dox ak taalibe moo tax muy dox kon sëñ Mouhamadul Bachir ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي sëñ Mor Talla ñu ngi nuyoo bi lislaam muy salaamaaleykum wa rahmatullah di sof sunum nuyoo nag ci fi nga ko tàmbalee ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi yëpp ñu ngi koy teg ci seen loxo ñu jàllale ñu ko fépp foo xam ne fii war na faa joti di rafetlu bu baax jotaay bi ak pas-pas ak Pastef bi nga xam ne am nga ko ci bis bi ak Pastef ak pas-pas bi nga xam ne
soxna sii di soxna Maami Mbàkke moom it am na ko ci kër sëñ Mbàkke Madina ngir jëme liggéeyub sëriñ Mbàkke Madina bi kanam kon nag sëñ Mor dañoo dëgmal bis bu mag boo xam ni sëriñ Mbàkke Madina moo ne woon dana wutal bis yàlla dogal bis bii nag ñu def ko ci ndigalal sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak sëriñ Abdul Ahad nafaana lahu bi barakaati yi cag nekkam lañ ca njëkk a dem moom moo ko joxe kon mu mel ni ndigal lañ ci am te am murid nag warta def lenn lu mu amul ndigal kon nag lii gën a am nañ ci ndigal sañ nañ ko jëfee ni ko kilifa yi diglee kon ci biir waajtaay woowu nag ñi ngi xaas laaj bu njëkk incha allahu taala suñu Mor. jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci nuyoo bu sell bu màgg bu barkeel bii kon sëñ Bassirou fi ñuy jëkk a doore waxtaan wi rek xam naa sax bu fekkan lu ñu mën a jël la bañ koo def dañu koy def waaye nag ñu def ko rek ci buntu fàttalee ndax yaakaar naa kii ñuy bëgg a waxtaane tey aw turam daj na jamono jëfam daj na jamono alquran yëkkati na ko la Sëriñ Tuubaa maamam ja waxan ni alquran yëkkati na ma yëkkati goo xaman ci ku bëggati ma suufu yaay suufe waaye alquran yëkkati na ma moom itam alquran yëkkati na ko muy Sëriñ Mbàkke Madina tey boo ñu bëgg a defal ab taarif ngir ñu dugg ci dëgg-dëgg temb ci Sëriñ Mbàkke Madina looñ ci mën a andil kan mooy Sëriñ Mbàkke Madina ci wàllu askan ak ci wàllu feeñ jamono. jërëjëf sëñ Mor laytaay nga wax ci bu baax indi sikru saalihiina tansilu rahma sëñ Mbàkke Madina nag buñ ko bëggee xam mbokkum réew mépp la waaye Cheikh Mouhamad Fadel dafa waxoon ne ba maam Maaram mooy seenum addunaan sëñ Mbàkke Madina itam Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ko ne ku jiitoo la dara ci Cheikhul Khadim moo tax ci tënk ci gàttal da nga naan Muharram mi nga xam ne mooy maamam Muharram moomu ku ñuy wax Habibullahi maam Balla moom moom mooy waajuram Habibullahi Mouhamadul Kabir mooy waajuram Mouhamadul Kabir Shahid Mbàkke mooy waajuram Shahid Ibnu Ousmane mooy waajuram Ousmane nag Alaaji Cheikh Mbàkke moo jóge woon Fuuta ñëw ci réew mi Muharram moomu nag moo am doom ju tudd Ahmadou Soxna Bousso ak Sayer Soxna Bousso Ahmadou Soxna Bousso ak Sayer Soxna Bousso mooy seen yaay seen waajuru jigéen ma nga dëkkoon bu soobee Jolof ñoom ña nga des fa ñuy wax Baari Ahmadou Soxna Bousso nag moo amoon doom ji ñuy wax Soxna Asta Waalo Soxna Asta Waalo moo jur Soxna Hafsa Lawbe Mbàkke Hafsa Lawbe Mbàkke moo jur Soxna Faati Isa Diop ñu dénk ko Mamour Ansali mu am fa ñaari jigéen ak kenn ku góor muy Soxna Aminta Mbàkke ak maam Thierno Ibra Faati ak Faati Bintu Mbàkke Soxna Aminta Mbàkke moomu nag moom la ñu dénk sëñ Daam Abdourahman Lo mu am fa ak njaboot bu ñuy wax Soxna Faati Soxna Aminta Soxna Asta Soxna Marema Soxna Xari ak Soxna Bousso ak ku ñuy wax sëñ Modou Abdoulahi Lo sëñ Modou Abdoulahi Lo moomu nag maam rek la amoon ci góor waaye bi mu watoo alxuraan la yàlla dogal mu wàcc kon loolu buñ la doon limal aw askanam mooy ci gàttal day setoo ci ndaam ak kokki bokk ci néeg bu ñuy wax néegub jaafun sëriñ bi nag bi mu nekkee ci yéen 1907 daa xëy woolu ku ñuy wax sëñ Daam Baleloo boole ko ak sëñ Abdoulahi Lam ne ko seetal gone Aminta Mbàkke yi ñu ca bata dem kër nga andil ma leen fa lañ andee Soxna Faati Soxna Aminta ak Soxna Asta Soxna Faati moom lañ jox sëñ Amar Fall Mbàkke Kajoor Soxna Aminta ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu waajur Soxna Mariam ak sëñ Mbàkke Madina Soxna Asta ñu jox ko Cheikh Mouhamad Fadal muy waajur Soxna Mbeen Fallu ci tënk loolu mooy askanu Sëriñ Mbàkke Madina dañ ko tënk nag waaye mën naa gën a yaatu loolu ak gën a jamonoom nag mi ngi dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci xaama alsasin dëppoog le 30 juillet 1913 tur wa nag njaareem la jóge waaye tubaal gënee jamono sëñ Mor Jaara itam moom lañ ko tudde ndax waxtaan naa ci ak mag mu ne ko dañ doon waxtaane ñi ñu tudde sëñ Mor Jaara sëñ Mbàkke Madina moo ko wax ne ko mën miit sëñ Mamor Jaara lañ ma tudde kon kooku mooy sëñ Mbàkke Madina le 30 juillet 1913 ci la gën a jamono moom magam ja sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñaari ay bis lañ magaatee bi mu matee dal jàng itam sëñ Manu Saa benn bis lay xëy njaareem wut ñaari alliwa def ci gaal yóbbaale ko njaareem ba mu demee mu yëglu bi accès
bi mu waxtaan sëriñ bi noppi mu génn ñaari àll yooyu xamal ko ne ko dafa bëgg sëriñ Cheikh ak sëñ Mbàkke ñu jiima dal alquran ngir jàng te sëriñ bu nekk daf laa war bi mu ñëwee la leen jëbbal sëñ Maxtaar Alilo waaye lañ ci njëkk bind sëñ Tuubaa ko ci bind ñu nekk fa tundooti ci daara ju mag jooju ñu fa defoon nga xam ne mboolem taaw yi ñu dénkoon sëriñ Tuubaa foofu lañ nekkoon bokk na ci sëñ Abdou Salaam sëñ Masamba ak sëñ Modou May bokk na ci sëñ Modou Baara bokk na ci sëñ Modou Mbacke ak ñu baree bari ñoo xam ne ñi ñoo ñëpp ña nga foon ca jamono yooyu waaye diir bu néew lañ fa def wattu alquran mu yabalaat ko ci Seexul Xadiim mi seen maam ñu ànd ak sëñ Maxtaar aale bañ demee mu saytu seen alliwo tariloo sëriñ Mbacke Madina sóoratu sajda tariloo sëriñ Cheikh Gaynde Fatma sóoratu Luqmaan bi ñu ko taree wax nañ ne bég na lool keroog jox leen këyit ne leen bind rek moo ci des dem leen bind te andi bi ñëwee nag ci ñu tàmbalee bind ak jàng xam-xam ñu boole leen ak sëñ Maxtaar Jeng Goyaar mu tàmbali leen njàngum xam-xam ñuy jàng mag ñi nag wax nañ ne kaamil boobu bi mu laatoon àgg ko baax ki jóge na fi waaye sëriñ Thierno Mbacke Gelongal waxtaan nañ ci mu ne kaamil boobu àgg na ba njot ko sëriñ bi moom kon lu mën a am bindu kaamil bi moom am na bi ñu jàngee nag ba sëñ Maxtaar Jeng jàpp ci seen loxo andil Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko li ma yàlla xamaloon xamal naa leen ko waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa doonoon koo xam ne kii ni ko Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne isnaani laa yasbahaani talabu dunya wa talabul ilmi ñaari ngi nii ñoo xam ne duñu regg mooy kii sàkku xam-xam ak kii sàkku àddina duñu regg mukk bët bu set ñu ne nañ am la amoon borom xam-xam lu mu gën a xuus ci xam-xam gën a bëgg xam-xam moo Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye nag bëgg xam-xam googu war nañ ci amaat njàngat mu doy kii maan ndax nit ki boo koy jàngaloo sa doom dana jël ay jikkoom moo tax kenn ku nekk war ngay xalaat bu baax kan ngay jox sa doom ci la wooloo naar bi ñu wax Ahmadou Dieng Assane ci gànnaar Ahmadou Dieng Assane moom mu bàyyi moom la Sëñ Tuubaa njëkk a jox wir de maxuus ci gànnaar ne ko nag daa am loolu gis naa ko ci yow te bëgg mu ne ci ñoom am na ay jàngalekat yu ne ci réew mi ñoo xam ne mën nañ faa dem waaye daa am la ma gis ci yow te bëgg nga def ko ci ñoom daan na ko àndal ak Cheikh mi ak sëriñ mi nga yóbbu leen gànnaar loolu soriwul 1930 ñu ànd ak sëñ Abdou Rasoul Jigal ak sëñ Galo Mbay ak ki sant Dieng da ba fay turam ñett lañ leen booleel sëñ Abibou Dieng ñu wutal leen ay gëléem ak i sëf sëñ Mbacke Madina nee na cooroon lañ dem loolu lañ dëkk juróom-ñetti weer lañ fa am sëñ Mbacke Madina nag diiram lam fa nekkit moo doon imaam foofu waaye xam nga naar day xam nit bi ñu ñibbisi nag fekk Seyxul Xadim Njaareem Cheikh Mahamadul Moustapha ne ko na nga sant yàlla bu baax am nga sa waajur am nga sa bopp ne ko Cheikh mi mooy yow Serigne Mbacke mi mooy sa waajur ngir seenu melokaan ci na nga xam ne noonu lañ nekk woon gànnaar te xam nga nit ku xonq ni mu ñàkkee respect ci nit ku ñuul bu demee ba naw ko rek nit kooko dëgg-dëgg baax mi ngi ci moom kon sëñ Mbacke Madina bi ñu noppee ci loolu bu doon jamono yii dañuy wax ne doy na waaye Cheikh Mahamadul Moustapha dafa jëfandikoo njàngalem sëñ Tuubaa mi mu ne ñetti sëriñ mooy am sayxu tahlim sayxu tarbiya wa sayxu tarqiya léegi nag sëñ bi daal leen di tarbiyal boppam yóbbu leen ci genn kees ci njaareem goo xam ni kenn du leen fa fekk danañ xiif te duñ lekk marte duñ naan bëgg kuñ waxal te kenn du leen fekk sëñ Mor Ndiaye Burndi nee na jël naa kafteer ab kafe yót leen bi ma ñibbisee Cheikh Mahamadou Moussa woo ko ne ko foo demoon mu ne ñoom sëñ Mbacke laa yutoon kafe mu ne ko na mujj tey bu mu amati nga xam ne seen soxla mënuñ ko war a distaane fenn loolu nag muy njàngale moo xam ne kenn ku nekk war a ci bàyyi xel ndax nit bu ñemewut wéetaay du am la mu bëgg nit bu ñemewut xiif ñemewut tumuraanke lu ko dëpp day yomb sëñ Mbacke Madina waxoon na sëñ Alaaji Mbacke moomam mii ne ko gaynde ñeme wéetaay moo ko tax a moom àll bi kon ab sëriñ du fu mbooloo nekk rek mu ne fa loolu tey nañ leen ko jàngal daal fa yebalaat sëñ Ahmad Dem ma daal leen toppal leen na ci ay téere ñu nekk fa ab diir mu doole andiwaat Touba foofa itam ba ñëwee mu boole nag sëñ Habibu Mbacke wax na sëñ Mbacke Madina fa la toppewaatee Muxtasarul Xalil sëñ Cheikh Gaynde Fatma toppaate fa téere bi ñuy wax Nuurul Absaar Muxtasarul Xalil moom sëñ Mbacke Madina bind ko ci loxoom
lu jafe léegi ci jamono ji Muxtasarul Xalil sëñ Mbàkke Madina bind ko ci loxoom ba mu mat kon ñooñu xam-xam dañ ko daan mokkal bi loolu matee nag sëñ Moussa benn bis mu xëy woolu leen ne leen jàng ngeen ba xam ñeer leen ba am ci yéen yaakaar seet leen sëriñ bu leen doy ngeen jëbal ko seen bopp ci lañ wëlbatikoo nag jokk ci Cheikh Mahamadul Moustapha parce que yéen a liggéeyal def ko muy seen wasila nga xam ne xeetu njuréel gi moom dañ koy fonkoon nañ ko naka jekk waaye léegi wasila gi moom lañ gën a topp mu daal leen di sampal ay dëkk nag jël sëñ Cheikh Gaynde Fatma yóbbu ko Nayde sëñ Mbàkke Madina mu yóbbu ko Touba Kayal bañ sancee ba toog ab diir mu wooluwaat leen ñu ñëw mu ne Serigne Cheikh na nga duggee Kajoor génne Bawal ne sëñ Mbàkke Madina na nga duggee Bawal génn si Kajoor ñu war réew mi booba lim si jublu mooy boo gisee nit jàngi bitim réew ba ñëw mënta def ak waa réew mi daa umpale ni réew mi doxee ak aada yi te ay nit boo leen bëggee yilif da nga leen di fekk fa nekk nga yilif leen ci Cheikh Mahamadul Moustapha daa waxoon ne boole nit ñëpp so leen ci menn mbedd day mbeddum teraanga koo teral yaa ko moom waaye koo toroxal yaa ko dàq te kenn ku nekk daa am teraanga jum yeeyoo te loolu Cheikh Moustapha bëggoon nañu xam ko bu ëllëgee buñ doonee ay kilifa mën a yilif ñëpp loolu nag mu doon jàngat bu am solo bu ñu ci war a def sëñ Mbàkke Madina ba muy dem sëñ Basiiru moo ko abal fas fa mu war waaye ba mu wëree ba ñëw lépp luñ ko fa jox lu dul si njëbbal ya da koo jébbalaat waajuram ba Cheikh Mahamadul Moustapha waaye bi ñëwee ndax tax na mu bàyyi leen daf ne leen nag na ngeen wër seeni bokk ci lañ wëree bokk yi nag dem nañ sëñ Daam Abdourahman Lo wax nañ ne ba muy dem dafa jiit leeg ay ñu doon tëggu daal sëñ Ndaam Abdourahman bi mu demee mu jort ne moo àndoon nag ñii di rëg-rëgi sëñ Ndaam ne ko sëriñ ñooñu yaa ànd ak ñoom mu ne ko déedéet donc waa yow day baax rek la war ndax say bokk ba amoonum saarit man lay doon loolu moo sababoon wax jooju te maamam jooju nga xam ne mooy sëñ Ndaam Abdourahman moo doon naa fi laa kaamil bi ñaar rakka diira fanweeri at kon sëñ Mortala ci étape yi ma la wax ci lañ jaar ci booba bi ñu sañ ci dëkk ak bi ñu taxawal dara amaguñ fanweeri at waaye incha allahu taala ñu ngi taxaw di xaar sa laajum ñaareel ci kàttanu yàlla kon daal moom fàggul nañ ko baax yar ko waaye fexe na ba gën kon ñu ngi taxaw noonu incha allah. jëf Serigne Bachirou Seck su fekkee ni dégg nañ sa wax mën nañ see jàng ni Serigne Mbàkke Madina ab tabaxkat la woon tabax bi nag mooy liggéey ci toolu lislaam waaye ndikate yoo tabaxam boobu dafay fekk fondement bu dëgër muy fondement boo xamee ni ñoo ngi ko fondement ci suufu Ndaam ak Kokki ak Mbakke yaakaar naa ni suuf soosu fondement bu mu bokk dana mën a dëgër Mbàkke Madina Mawlana tabaraka wa taala daf ko defal li ñuy wax taharatul mawlid wa sarafu nasab ndax yàlla képp ku mu bëgg a def ab dencam ëllëg yowmal xiyaam ca alamul azal la lay waajal ba kenn du la jam ci néegu waajur bu góor kenn du la jam ci néegu waajur bu jigéen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan xarajtu min nikaahin walam axruj min sifaahin fa ana xiyaarun min xiyaarin loolee dafa mel ni dal na Serigne Mbàkke Madina maamam yi bi Bàmba ji ñëwagul ñoo man ci alquran waaye bi Bàmba ji ñëwee itam kenn mën leen ci ak taalibe waaye bu fekkee dégg nañ sa wax dëgg dafay mel ni mboolem cosaan yi nga xamante ci la Serigne Mbàkke Madina cosaanoo bi Bàmba ji ñëwagul koo si musa jam deret daawul tuur alquran mooy tuur ak ngor kon alhamdulilahi rabbil alamin ñuy rafetlu bu baax teewaayu soxna Xadi Mbàkke ci jataay bi di ñaan yàlla mu defal ko tawfiq moom itam muy jàmbaar ci yi nga xamante ci fa tabarakallahu liggéey bi kenn mënu leen ci sëñ Bachir léegi nag ñu bëgg a ñëw ci ay jikkoom ndax xam nga jikko mooy doomu aadama rawatee nag ci jamono jii nga xamee ni si jamono bi xaw naa doy waar wax ji bari na coow li bari na si ndaw ñi ñoo xamee ni si daanaka amatuñu référence te ay référence ñoo ngi fi ba léegi lenn si jikkoy Serigne Mbàkke Madina ak jëflante bi mu daan jëflante ak doomu aadama yi. xam naa buñ la mënoon a tontu la yaay Aysa tontu woon ba ñuy laaj jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu leen kaana xuluquhul Qur'an mu ne yonent bi jikko mooy alquran waaye Serigne Mbàkke Madina ci boppam tedd nga jikko yëpp
yàlla daf koo defal tawfiix mu daje ci moom incha allah danañ ko leeral ku teeloon dégg hadiis bi Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq ku ko teeloon a dégg la teeloon ca ga boppam ci fànn goo ko seet nag fekk ko ca jëfandikoo itam waxi maam jooju mu ne yaa taaliban ridal halil xalaaqi laasim bihi makaarimal axlaaqi wa bil makaarimi takunu tahira kama bihi tahalu dawaaman qaahira minha an tafu aman salamaka wa an tuxtiya man aramaka wa an tasila man qatahaka loolu sëñ Mbàkke Madina doxoon na ci jéego boo xam ne niiwanaa dab te dañ ko leeral sëñ mag bi dafa wax ne yow mi bëgg ngërëm ak kawe ak sa ngërëmal borom na nga daqoog jikko yi tedd nga jikko yi tedd nga jikko yi nag nee na ci ngay laabe ci la sa róodi laabe ci ngay noté say noon daan ni tedd nga jikko yi mooy jéggal ku la tooñ jox ku lay xañ li gën a jafe jokk ku lay dagg lu nekk danaa ci andi tomb boo xam ne sëñ Mbàkke Madina def na ko bi ci njëkk rek mooy nga xam ne ragal yàlla moo jiitu ci moom dama ko wax saa su ne te da ngay jikko yi ragal yàlla mooy koy lay taay sëñ Abdou Khari la waxoon na ko bi ma xammee sama loxom nday joro bu càmmoñ mosuma def lu naqari sama borom te nag woo maa ñu tux anil hawa ñëpp xam nañ ne addina taxutoon ma di ko wax sàmm desu ko ci dab soxna Mbeen Fàllu ñëpp xam nañ ne seen ñaari waajur ñoo bokk benn waajur muy soxna Asta ak soxna Aminta ñëw na ci moom waxtu añ ñu taaj añ bi soxna si yor sëñ Mbàkke Madina ko mën ngaa mu jañ ko añ bi mu añ biñu añee bañ waxtaan ba noppi ba mu ñibbi sëñ bi yootu des bi di ci jëfandiku ñu ne ko waaw sëñ bi mën a woon a bokk ak moom mu ne ko dama araamul moo tax sëñu ma ko boo ko daan ñaanloo xale ñi dox ne ko ñaanal bu bëggee teg loxo bu dee bu xoolee mu jigéen da yëkkati loxo bi kon sàmm bokk yi mënta weesu loolu bu dee jéggal ku la tooñ nag kenn mënu ko cee dab Madina gii am na fi jote boo xam ne amoon na fi koo xam ne dafa ji ba noppi keneen ñëw ji ca kawam biñ demee ba wax ko ñi yor wàllu yoon bañ saytu ko ba xam ne loolu am na ñu jël ña ko defoon ak ka leen ko defloo woon commandant bi ne day jaar ci sëñ Mbàkke Madina leeral ko lim def keroog ba mu ko jëlee wax sëñ bi lim def borom tool bi toog ki tooñ toog mu ne ko nag kii yoon da ko yóbbu te dama ko war a téye waaye nag dama fii du ma fi ñëw te laaju ma ci sa xalaat lan la ko tontu mooy nga wàcce ki nga jëlee nga wàcce ki nga jëlee woon fële te ñaanal la nga dellu bi sànn commandant bi wa toogee waa ji borom tool bi waxu dara mu daal koy ñaanal ba mu dem sëñ bi daal ne Baye Daam Njaay jëlal oto bi jël ñii jóge woon ci dëkk bi ci wetu Madina dellool ma leen fañ jóge woon daal di dajale waa dëkk bépp ne ma li ma yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ du ma ci fayu li ma yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ du ma ci fayu kon kooku ku doyoon kii maan la beneen bi ci des am na ay kilifa yi ñu sant Mbàkke li may wax maam Balla Sylla mii moo ma ko nettali nee na benn séyee bu doon leb lay oto ñu dem leb ci tur sëñ Mbàkke Madina ay oto ñooñu toog at fayu ñu gisuñu leen waaye miinu sëñ Mbàkke Madina ñëw ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma ne ko dafa am ñu fi leb ay oto daal di joxe seeni tur ñu woolu ñooñu ci kanam sëñ Cheikh mooy leen yéen da ngeen leb oto yi ci tur sëñ Mbàkke Madina ñu ne ko waaw mu ne ko leen ko lebloo ñu ne ko du sëñ Mbàkke ma ñu woolu sëñ Mbàkke Madina mu ñëw ci kanam sëñ Cheikh ñu toog mu ne ko ñii dañoo leb ay wata ci sa tur mu ne sëñ Mbàkke Madina leen yëguma ko sëñ Cheikh nag ne leen loolu tax ngeen def ko mu ne seeni tur ñoom daa matul mbalaan ñu jël tur sëñ Mbàkke Madina sàngoo woon ko ngir am ci wata sëñ Cheikh nag ne leen lii dañ leen di yóbbu ci yoon ndax bu ëllëgee da dootu leen ko def keneen sëñ Mbàkke Madina ko déet sëñ bi may ma gannaaw seeni tur matul mbalaan ñu jël sa tur sàngoo ko te defe na ne mën na leen mbalaan ëpp naa ñore daan ne léegi borom oto yi ne leen su ma leen avancé bu weer dee ngeen ñëw ma mot leen ndax da ngeen ko nangu ñu ne ko waaw mu daal leen di avance weer wa dee mu ñëw mu mot leen ñooña di ñaan tuuti mën a aramaka ñooña kersa jàpp leen ba nangutu ñoo ñëw ci sëñ Mbàkke Madina waaye nan la def daa toog lu mat ab diir daal leen di woolu ñu ñëw mu rayal leen i xar jox leen i yére nee leen bu leen fi gëjati ñooña di ñëwaat jikko ñu rafet ndax mën naa weesu loolu boo ko doon wër ci jamono ji néew na lool waaye nag loolu kenn du laaj fu mu ko jëlee Cheikh Mouhamadou Moustapha moo waxoon ne
doole sëñ Tuubaa deesu ci doon deesu ci fay des ci dimbale loolu bokk yi nañ xam ne ñi sant Mbàkke toppuñu leen ci xam-xam liñ leen di toppee sëñ Tuubaa ko def ci ñoom loolu nag ku ko ci xam rek da ngay dimbale sëñ Mbàkke Madina nag loolu da koo teeloon a xam beneen bi ci desit mooy nangu bokk na ci rafetu jikko jokk ku lay dog koo xam ne kii da lay wér ni kii jubluwu la ñaar ñoo xam ne dañ daan ñëw ci moom kenn ki jébbalul ci moom ñoo bokk ndey ak baay sëñ xam naa seeni tur waaye day waxee rajo moo tax du neexut a jaar ci tur wi waaye sëñ bi lim leen di jox da koo yemale saa bu ñëwee mu jël alal jox leen am ku ñëw ne ko Mbàkke di ñii li nga leen di jox kenn ki da koy foye moom te it jamono neex mu fi ñëw waaye nangam ak nangam lan la ko sëñ Mbàkke maa na tontu daf ne ko moom joxuma ko seeni waajur tax ma di ko jox seen baay moo ma rabbaloon lalub seleen ba may ne ca daara ja ma ak Cheikh jox ma ko ba ma ñëwee mënu may tëdd ci kaw Cheikh di tëdd ci suuf ma jox sama lal Cheikh mu ñëwaat fekk mi tëdd ci suuf ma rabbaat beneen lalub seleen andil ma ñaari lali seleen yooyu baay ma rabboon moo tax ma di ko jox li ma ko jox bokk yi bokk na ci matal kóllëre ak rafetu jikko ñàkk fàtte teraanga kon sëñ Mbàkke Madina ku ko manoon la beneen bi ci des ñëpp xamoon nañ ni mu daan dimbalee bindee fi am na Cheikh ma ndaw bu doon jaay oto fekk ko Madina mu ne ko kilifa gu ndaw du jaay oto yëkkati lam soxla jox ko ne ko demal yor sa bot sëñ Alaaji Mbàkke Abdou Xari moom ma ko nettali Daaru Xuddoos gii am na ko am yitte di jaay këram mu laaj ko lu muy jaar mu ne ko nangam mu yëkkati lim ba jox ko ne ko demal dëkk ja ba ma soxla ko ba fi mu ne ma nga dëkk ca kër ga ay nit nee na ma ay nit yi nit la ko def ay nit yi nit la ko def ñëpp xam nañ ne li dalee gannaaw Kayal ba Taïf ci turu sëñ Modou Sall nekk moo ne am na ñu dëkk ca wetu Madina xëccoog moom suuf aku dik mu ne bàyyi leen ko te bu ne woon nañ jóg ñu jóg kon loolu mooy jox ku lay xañ jox ku lay dog sëñ Mbàkke Madina bokk na ci jikkoy makaarim axlaax maanaam nga fexe ba am yërmande joo xam ne ci bindee fi doo ko yemaleeg nit sëñ Mbàkke Madina moo tax daana wax ne nit ñi bëgg nañ sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne képp ku la nuyu te bàyyiwul dara ci sa loxo loo yor booy ba ko jox ko xam ne daa yor lu mu la jox xaar yàlla gii dem na fi ak ngan ñu siyaare ko mu am kuy tànn ci xaalis bi ma xam ne bu génnee mu bàyyi daa delluwaat ci biir ba mu jël lam soxla ñu ko mënu muñ bokk yi bëriwul ñu ko mënu muñ bëriwul xaalis bi par 10 000 la tànn ba jël lim soxla mu door a ubbi fekk ko ba noppi nag suturaal ko naka noonu nag ak njubit noonu la ci newoon am na ñi bombaali gii ñu fi jote woon ak sàmm yàlla dogal sàmm bi faat ca kenn waaye gis nga bàyyi bu ngóor sa ba mu ñëwee di ko wax ne ko man de dañoo faat sama doom sëñ bi ne ko li muy metti metti moo gën nga faati kon ku doon dund alxuraan la te alxuraan ma ne man qatala mu'minan mutahammidan fa jasaa'uhu jahannam waaye daf na ko liñ ko faati li muy metti metti moo gën nga faati bokk yi xoolal ni mu ko dalal ni muy metti metti ñu faate moo gën nga faat loolu nag te teewut pël boobu kat ñoom ñëpp ñoo bokk di sosi ci sëriñ bi Moustapha Niass mii nga xam ne bi mu nekk ci daara ji jote woon nañ ak ay sàmm ñu ruural leen biñ leen ruuralee ñu téye jur gi di leen fayiku sàmm bi ñëw ci sëñ Mbàkke Madina ne ko dongee dañ may fayiku mu ne ko ñaata la mu wax ko lim bu ko ëpp sax ñetti junni lañ ko fayiku mu réclame sëñ bi juróom sëñ bi yëkkati juróomi junni jox ko bi mu demee jox Moustapha Niass ñetti junni yi ne ko seen sëriñ a ko fay Moustapha Niass nee na ñi mu wàllik xaalis bi ma ngàbbaat ko ñëw ci sëñ bi mu ne ko téye leen ko ab sarax la ndax loolu ngeen def mooy sàmm la fa nekk te kii it maay kilifaam nga xam ne moo yilif sàmm bi yilif donga yi te fexe na ba kenn meru kon loolu bokk na ci ni nga xam ne noonu la ñu mën a yore addina waaye bi ci gën a doy waar nag mooy ni mu daan dimbalee bindee fi bay aale njaay nettali na ne nee na jaayanam jiwoom ngir yeewi ay nit Madina nit ñi dañoo ñëw di wut si lu ñu am mu dalal leen ba amut fu mu leen dalal mu abbu kër bay aale ñang dalal leen ci aali njaay nee na mu daan may woolu ne ma demal ne alaaji Mor mu aal oto ba nga yóon ma ko nee na ma jox ko oto bi boobu alaaji Mor daanaka tund Kayal bépp moo fa am oto benn mit si bit ak ba muy door a xew yàgg na lool nee na ma ñëw saf jiwu law yëpp nee na ñëw andi ko Tuubaa jaayal ko te yooyu jamono juróom-ñaar fukki junni ñëpp xamoon nañ ne xaalis nee na da koy séddale di ko séddale
di ko séddal ne baale ne bi ma julee timis bi ma ñëwee nee na ñeenti téeméer la ma sànni ne ko jël ko moo ci des waaye nee na baale nee na booba man bu ma toogee ci nen du toj ndax nee na booba daanaka laal si léegi mu taw te jiw woowu doo nga fi ne woon te doo nga yi kenn amagul jiw waaye nag suñu borom dim doon dund alxuraan li alxuraan wax ne ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lépp loo joxe yàlla wutal la fa lu ko ëpp ku ko gëmoon la ku ko doon dund la nee na biñ temaatee bañ ci laata ñaari fan mu woo ko ne ko ndax xam nga ko jaayoon gerte ga mu ne ko waaw mu ne ko demal laaj ko lu ma koy tegal bërigo mu ne ko bërigo kooku mu dem mu ne ko bërigo bu ne ñaar téeméer sëñ Mbàkke mat na wàññiloo xaalis ba mu mat mu ne ko demal mu joxaale gerte nga andi bokk yi ku la dàq joxe bu ngeen xeexee mu duma la moo la man waaye itam waxoon na mag ñi ne leen yàlla bañ na sama gàcce lool loolu nag mën naa yàlla mën na koo lawaale ba ci képp koo xam ne ki yaa ngi ci ronam loolu sabab si taxoon ma wax ko mooy ñëpp xam nañ ne yàlla du boole ñaar def ko ci nit ay ngëneelam ak alal ak mbaax ak alal du ko boole ñi gën a baax ñu ëpp jafe-jafe yi addina booba toog nañ Madina ñu toog ba jant bi fenk ñaari soxna soodaloo moo ma ko nettali nee na am ñu woote Dakar ñaari daayire ab daayire boo xam ne ñaari njaga njaay lañ ñu jëm si Madina te xam naa booba jamono ji melut nii tey sëñ Cheikh mi booba ma ngi ca kër ga ñu ñëw laaj li ñu koy waajal mu ne ñu ngeen gisagut xamul mëne su leen a waajal dama leen toog rek soxna sooda nee na ma yëg-yëg lool moo ko dem leen toog rek nee na biñ toogee ba mu naaj Amadou Ka député bi neewoon Mbàkke fekk ñëw na weekend nee na rey ay nag ñaari nag defar ci ay añ yu bare teg ko ci benn frigo ak la ca war a ànd lépp nee na mu sof ko ci frigo wut si Madina ànd ak oto mu daw nee na biñ nuyoo sëñ bi ba mu jox ko li mu koy jox bañ wàccee ñam yi ba noppi nee na daayira yi Ndakaaru bi daal di agsi nee na ñoom lañ doon waajal ne bi ñëwee ñu dénale nga xam ne ñoom jotuñoo taal waaye nee la ca daal bi ñu leen dénalee nee na ñoom it ñu sant lool nee na bañ noppee ba dem sëñ bi da leen a dajale ne leen xanaa xamu leen ne yàlla bañ na sama gàcce lool xanaa xamu leen ne yàlla bañ na sama gàcce lool bokk yi loolu tawakkul mënu ko weesu ci jaamu yàlla nit nag boo gisee ñuy waxtaani lii lépp mooy ñu roy ko wa amama yan fahu naa su fa yem ko su fil ardi yàlla liy jëriñ nit ñi di ko tuxal mukk lam daan def ci nit ñi mi ngi ci ba tey sëñ Mbàkke maa ne bu kenn jàpp ne dem doon def daa doon xar baax gees mënut dafa rayoon boppam ci yàlla jël soxlay bindee yëpp yenu ko Baye Moustapha Kébé nee na moo ma ne moo ne ko Moustapha mu ne ko amulu ma la waxtu nee na waxtu ne fëgg naa ko mu jóg 3 heures 4 heures 1 heure minuit nee na waxtu ne fëgg naa ko saa ma ko fëgg mu ne ko bismillah moo tax ndeysaan sëñ Abdoulaat am na ci addiya bi mu koy indi wax nañu ne 2 heures et demi la agsi ci kër gi bi mu yëgloo mi ñëw fekk mu yorum kaay moom damaa xam ne boo ñëwee lii laa lay fekk ngay def ba muy dem mu bàyyi fa cartable ba nga xam ne dañu xoolee 2 millions nangam moo ci ne mu andi loon kooku kon xam naa sëñ Mor makaarim axlaax li mu ci làmboo woon buñ ko woon ni fii ba ngoon du jeex ba guddi du jeex waaye incha allah ñu ngi lay xaar ci yeneen yi incha allah. macha allah barakallahu fiik wax dëgg yàlla Serigne Bachirou Seck berndeel nga roox yi ndax lu mel nii rek moom la ñu soxla ci waxtaani mag ñi boo gisee yàlla subhanahu wa taala sax daan nettali yonent bi histoire yi yonent yi jiitu woon li nu sabita bihi fu adaka dem ba alquran am ci saaru tudd saaru nettali lu mel nii rek moo tax li nga wax ci makaarimul axlaaqatam di lu am solo ndax mooy doomu aadama daf may fàttali benn woykatu arab Mahmoud al Anbari yi Mahmoud al Anbari yi dafa wax ni yàlla defal na ma tawfiixu ma xeeñtu mbooleem gëtt yi nekk ci àddina meleb oddu koloñ yi waaye nee na bi ma xeeñtoo oddu koloñ yépp benn gëtt laa ci gis boo xameen si ak xetam bu xesee ba xeeñ la ak xetam du sàlli ba ilaa yawmi diin ñu ne ko mooy ban mu ni xetu makaarimul axlaaq kon makaarimul axlaaq ci la lépp nekk doomu aadama la ñuy wax ba wax ni nëb na wala téye na makaarimul axlaaq melale nañu ko bépp tedd ngab jikko bu ñu tënkee li nga waxatam te dégg ko dafay mel ni am na ñaari bayit yoo xamee ni Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi da koo waxan Sëñ Tuubaa bayit yooyu tey mën nañu ko rafaatale wala mën nañu ko moomale Serigne Mbacké Madina muy bayit wam doon wax naan fa kullu matxin baliqin xiila fi rajulin fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajul ne ko tagg wu baax wu ñu mës a wax nit rek ma ngi ci yow yoolente kon ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam
waaye kon dafa mel ni Serigne Mbacke Madina jikko bu baax bu ñu mës a nawee doomu aadama ma ngi ci moom yonente kon ñu xam ko wala ñàkk koo xam Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi wëlbati waxaat Sëñ Tuubaa ni ko inal fadaila wal mazaya wal ula saarat li hada cheikhi milkan mufrada ngëneel ak tab akuk yiw ak àgg ci yàlla di àggalee ci yàlla xam mën nañu di jortu ni diw am na xam-xam fekk amul xam-xam Cheikh Mouhamadul Moustapha moo njëkk a wax ne Serigne Cheikh yàlla dama koo faye Serigne Mbacke Madina yàlla dama koo gëne Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dama koo faye Serigne Mbacke Madina yàlla dama koo gëne daal cay teg ne leen Serigne mii lépp loo xam ne lii nit defal na ko waajuram defal na ma ko bokk na ci seere yi mu seere woon ci moom daana wax ne Serigne Mbacke Madina jiituwoo ma ko dara ci Sëñ Tuubaa waaye taxawaay bi mu am ci digganteem ak maaram daf ne jiituwoo ma ko ca dara ci tundoode rek benn teen képp fa ne woon aw fas daanu ci teen bi ñu wàllu teen ba mu jeex dëkk bi amuñ fi ñu naane biñ génnee fas wi waaye sëñ Moussa ba mu ko yëgee daf na leen woo leen sëriñ mu ñaan ñu ngeen sotti ko ci teen bi ñu daal di wool sëñ Mbacke Madina jukki mu ñaan sotti ca sëñ Moussa ne naan leen gàmmu daana jot tundóoti sëñ Mbacke Madina yëkkati xasaayit ci biir wanagu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo tax bi mu sañ jotaay 1939 àll ba tàng lool doy kiimaan lool bàyyi sëñ Joob yaabal sëñ Mounou Sa woolu mu ñëw mu ne ko dama wool ma sëriñ mu ñëw mu ne ko lewetal ma àll bi bañ man fee liggéey aw fas la war wax nañ ne ba mu demee mu yow fas bi dugg ci àll bi fa la nekk ba ñu julli soir mu ñëw ne ko yaakaar naa des na fi mën a yëngatoo de waaye lam wax mag ña gannaaw wax na ko rek des na ko man kon ku ko bàyyi woon xel la ak mujjam sëñ Mbacke Madina dafaa xëy si mu ne ko yaram bi dafa xaw a sutaate dama bëgg nga toog fi jàngal alxuraan sëñ Mbacke Madina nee na toog fa jàng ab kaamil ba mu àgg mu ne ko tabaarkàlla mën ngaa dem ca suba su mu xëy si waat mu ne ko la nga defoon démb baax na kaay defaat ko mu jàngat alxuraan mu ne ko danaa la wax ni ñu jàngi alxuraan bu beneenee boo fi ñëwaatee waaye nee na sëñ Mbacke Madina yàlla dogal ba mu fay laata ñëwaat yàlla dikk ak coobareem moo tax mu ne li tax sëñ Mbacke Madina moo ko nettali nee na li tax ma xam ne sëñ Touba nitam yi ku fi toog di sëñ Touba ne Cheikh Mouhamad Fadel nee na bi ma ñëwee mu ne ko danaa la wax ni ñu jàngi alxuraan boo fi dellusee nee na yàggalatu jotaay ba daal fay dellu mu ne ko alxuraan boo ko jàng moo ko da nga naan ko nikk ne ko jàkk di tudd araf yi muy tàbbi ci sab xol nee na bu boobaa bu ñuy dogal saw yaram alxuraan yi wadd waaye dara du wadd daan ne ko nit ku baax nag du fàtte la ko fal te nun alxuraan moo nu fal sëñ Mbacke Madina nee na ca laa amee ñetti ndigali jàng alxuraan yàlla moo ma ko digal moo ne faqara umaata yasara Cheikh Mouhamadul Moustapha digal ma ko sëñ Fallu feddale ko loolu taxum doon sax ko jàng alxuraan kon loolu yi Cheikh Mouhamadul Moustapha seere na ko ci moom am na yeneen waaye xam naa day xaw a gudd tuuti Cheikh Mouhamad Fadal dane woon bàyyi Cheikh Mbay Dikkiri ne ko Sëriñ Mbacke murid saadix la fa ñëpp yi déggee fa lay dégge te loolu lim seere sim ci am mooy jël na takk ndeeram andi ci kër gi di ko bàyyi xel waxoon na bëkk ne leen sëriñ mi bu ñëwee bu ko kenn taxawloo fenn ne ko sëriñ maa ngi ne faax saa bu ñëwee fekk ma fi waaw bokk na ci seere sum ko seere 1966 Senghor daa nekk woon dafiy ñëw mu xëy Madina waxtaan ak sëñ Mbacke Madina bi muy génn dafa jël loxoom teg ci bàggu Baye Cheikh May Dikkiri ak keneen ne ko na ngeen sant yàlla sëriñ Modou Sadio sëñ Mbacke sëñ Touba bu dellusi woon ñëpp dañ soppi toogee moom da sëñ Mbacke Madina mi seere soosu bokk na ci li ko Cheikh Mouhamad Fadel seere woon bu ñëwee ci ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Bachir 1943 bi ñu ubbi forage su Tiib bi sëñ Bachiru da ko woolu woon xam nga sëñ Bachiru nag ku amoon ak cofeel ci sëñ Mbacke Madina la jàkka jee nekk Daaru Rahmaan wax na sëñ Bachiru moo ko rëdd bi muy wër réew mi sëñ Bachiru moo ko abaloon aw fas waaye wax nañ ne bi mu ñëwee daal sumi mbaxanaam xam nga moom daane woon bëgg wér jërul doomi sëñ Tuubaa di ko gis mbaxana ci boppam waaye photo boobu biñ ko amee da ngay gis ne daal sol mbaxana taxaw ak sëñ Bachiru moo tax bi ñuy bindi téere bi dem nañ ba laaj ko mel na mag ma ne ko waaw mbaxana mi mu sol taxaw sëñ Bachiru mu ne ko ndigal la da ko sumi woon waaye Cheikh Mouhamadoul Bachir moo da ko ndawal réew mi day ñëw ci fii te bëgguma mu tege ci sa bopp kese loolu tax mu salaat ko waaye bi ñu ko déwee Senghor dana ko jàkk ne ko waa sëñ Bachiru kii kana mu ne kii suñu doom la waaye moo nu gën ku baax ngi nii loolu la ko seereel kon loolu itam muy seeru si am solo Cheikh Mouhamadoul Mourtala mii tudd na ko doom
bi mu fi bàyyi ko daf ne fi mu bàyyi ko bàyyi fi ko gën fa mu jëm fekk fa ko gën Cheikh Mamadou Mourtada seere na ko loolu. Cheikh Abdoulahi Laat nafaana Allah bi barakaatihi moom nag daa mel ni moom moo ci raw ndax sëñ Dan Mbàkke moom sëñ moomam moo ma nettali sëñ Iblaat moo ne ko damaa tëdd guddi gis njabootu sëñ Tuubaa gépp toog sëñ Tuubaa rëdd wërale leen nee na am ko ne ko ma defee ne sëriñ mu seen sëñ Mbàkke man na ci biir mu ne ko ma defee ne sëriñ mi ab sët la ne sëñ Tuubaa moo ne ko sëñ Iblaat moo ne sëñ Tuubaa moo wax ci gént gi ne ko wala siina amanu wa tabi'atuhum suriyatihim bi imanin alhaqna bihim suriyatihim wa ma alatnahum min amali min shay'in kulli imrin bima kasaba rahinun ne ko sët yu bari dañ leen di yéegi seen ngëmi maam moo tax sëñ Abdou Lahad lépp lu mu daan séddale doomi sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke man da ci amub cëram alaaji àlla seen bi mu defaree usine glace bii dafa defoon ab liste booba Tuubaa tàng na te glace amu fi doomi sëñ Tuubaa ñu di leen jox ay baar par bés sëñ Abdou Lahad bi mu xoolee liste bi gisu ci sëñ Mbàkke Madina daf ne ko ana tur sëñ Mbàkke man ma ko ma defoon ab sët la mu ne ko lépp lu mu amut lu ñu séddale ngir sëñ Tuubaa bu ci amut araam na ci noonu da nga ko ci def mbaa nga di saw tur def ko ci mu daal ci def tur sëñ Mbàkke Madina njuga kawe ka saalika naka noonu bi mu séddale oto yi daa defoon liste doomi sëñ Tuubaa yi fi ne woon sëñ Abdou Lahad xool gisu ci turu sëñ Mbàkke Madina mu jël ab otoom jox ko sëñ Mbàkke Madina mooy Chevrolet bi mu fi bàyyi oto yooyu njuga kawe moo ko doon séddale sëñ Abdou Lahad amut doon waxtu ci sëñ Mbàkke Madina ngan gi mu doon def belal gii biñ demee ba mu guddi ba mu naaj dafa wax sëñ Mew ne ko wëral ko dal yi nee na fu mu dem daal ña nga fekk di xéwlu tubaarkàlla waaye ne bi ne sëñ Mbàkke Madina daa fekk mu teg man la bi nële lalu si jaada yorub kaay bi dem jublu fenk di jàng alxuraan mu ne ko sëñ bi yaa tax ñu andi fi man la bi mu ne kilifa gi mënu fee nekk may toog ci kaw mu ne ko tee ngaa jël ngeeganaa li mu ne ko moom man la bee yem ci man bi mu ñëwee di ko nettali sëñ Abdou Lahad def na ko waa ji Mew na su ma doon bind sama bopp ne sëriñ moom laay mel moo tax ba mu ñibbisi dañoo boole la ca néeba lépp sëf ko andil ko waxoon na mag ñi ne leen sëñ Mbàkke Madina mii bu sëñ Tuubaa doon del si di soppi toogaay moo tax it ñu bu ñu dee jullee ab néew Daaru Xuddoos sëñ Iblaat sëñ Cheikh Gaynde Fatma nekk na fa jóge fi daawuñ jullee ab néew Daaru Xuddoos fi barab mag la ñu daan jullee sëñ Ablaat moo nekkoon kenn maguloo fi kenn rëwuloo fi bul fekkee kenn del toog Daaru Xuddoos ñu del fekk si loolu mooy sabab ñu doon jullee Daaru Xuddoos loolu mooy sababu jullee Daaru Xuddoos moo tax bi yaay maam bu naama sàll nelawee gannaaw sëñ Mbàkke Madina ñu yóbbu ko Daaru Xuddoos biñ ko waxee sëñ Abdou Khadir waaj war koo jullee si ñu ne ma nga Daaru Xuddoos mën nañu ko andi fii ka tax ñu daa ko fekk jóge na fi nañ ko andi fii ka tax ñu daa fa dem jóge na fi sëñ Mbàkke Madina naan guy yokk mar la naan goo xamante ne loo gën di naan gën di mar loo ci naan daf lay dal di doy kon dafay mel ni bu ñuy wax julit xàqan sëriñ Mbàkke Madina la bu ñuy wax murit sadiq sëriñ Mbàkke Madina la bu ñuy wax diis gann boole koog woyof toy sëriñ Mbàkke Madina la bu ñuy wax sañ a tëju mën a tëju ba nopp ubbi jàkkaarloo ak jaami yàlla yépp sëriñ Mbàkke Madina la kon sëriñ Mbàkke Madina bokk na ci jaami yàlla yi nga xamee ni si nuur nañu ci leeri yàlla ba jaxasoo ak yàlla ba seen cër yépp yàlla musal ku leen ci ay makruhaat sàkkantuma ak lu xaram muy jëmm joo xamee si léppam mënees na see jàngat ak taalibe fa tabarakallahu yàlla nañu ko yàlla fayal waxtaan wi am na solo lool sëriñ Cheikh Lo Daayira rahimi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barkeb sëriñ Mbàkke Madina suñ sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar ñoo ngi leen di jéggulu it ñoo ngi jéggal ñëpp sëñ Mor ni nga ko sàkkoo ci ngir nu def témoignage ci liggéey bii nga xam ne sëriñ Mbàkke Madina moo nu ko bàyyeel soxna Maami Mbàkke nag sëriñ Mbàkke Madina moo nu booleeg moom ren la ci ñeent fukki at 1983 bi Cheikh Abdoulaye Lahat Mbàkke di gane ji sëriñ Mbàkke Madina ci Thièyeen booba la ko sëriñ Mbàkke Madina woo ba mu ñëw mu boole ko ak daayira bi ñu ànd ak moom dem taxawu ngan ga ajjuma gaaw dibéer altine ci la ngan gi jeex mooy bis bi Baye Thierno Dieng chef de village
wàcc liggéey. loolu moo waral sax sëñ bi moom sëriñ Mbàkke Madina bis boobu mu jógee mu ñibbisi Touba waaye naroon naa toog booba ci yéen ba am fay fan waaye wàccu Baye Thierno chef de village moo waral mu ñëw wax ne da koo dénkoon boppam moo tax mënu ko ñàkk faaw mu taxawee ji ko kon sëriñ Mbàkke Madina moom moonu booleeg soxna ma ay Mbàkke boobu bi fi ñu toll nag taxawaay bi muy taxaw ci mbooloo mi am na ci lu ñu mën a wax waaye am na ci loo xam ne mënees su ko wax ndax rëy gu mu rëy ndax li mu ciy def taxawaay bi mu ci taxaw da koo def ci ndigal am ci loo xam ne ñun sax mënuñu ko daanaka damay wax ne mënees su ko wax lépp ndax kawe gu mu kawe ci ni muy taxawoo ci mbooloo mi lépp loo xam ne mbooloo mi da koy def moo ñu cay man bu ñu naree li ñuy wax naan yoxi moo ni encouragé waat bañ am fit ca la ñuy def li nga wax léegi ne maanaam ni mu jàppee ñi mbokkal sëñ Mbàkke Madina wallahi lazim noonu yi nga ko waxee noonu la koy doxalee ak ñoom jàppe leen ab sëriñ ña ko ca mag ak ñi mu mag ñoo yam fi moom comme ci gis ku ne it dana yëkkati addiyaam jox la ko ngir jëmi sëñ Mbàkke Madina loolu loo xam ne lu ñu fekke la waaye nag xam naa ne wax gi sax du ko gënal waaye nag dafay fekk ne wax gi li tax mu am maanaam mooy ñu roy ko ndax boo gisee ñuy waxtaanee waaju baax lañ jublu ci waxtaan wa lu caagee ne bu ñuy wax rek ñëpp na eskay ndax eskay taxuta nit jariñu boo gisee xar baax desu ko nettali xar baax mëneesu ko roy moo tax daanaka nettali xar baax amul njariñ li am solo mooy di nettali ci nit ki waxtaan ci nit ki loo xam ne ñun ñëpp daañu ko mën a roy ba tax na man dey mën naa wax ne taxawaayam ci mbooloo mi moo tax ba jamono bii fii ma toll ma nekk ci biir mbooloo mi ndax moom lay roy ndax tekkiwul laxasaayam bu dégg bëccëg lu ne mu attan ko ci mbooloo mi te loolu li may wax boo joxoon mboolem ñii fi toog maanaam da ngeen maa jox may wax rek waaye am na ñoo xam ne ñoo ma ko gën a xam fopp mboolem ñii toog fii ñëpp surtout nag ci koñ bii nga xam ne taxawaloon nañ fi ab mbooloo moo xam ne mën naa wax ne ci la bisub daayira bi maanaam ci la sosoo nga xam ne loolu lépp moom ci sa mi ngi saw woo ci jëmmam ji ak jikkoom ju rafet ji nga xam ne moom la wan waa koñ bii ba fi ñu toll ñëpp kenn ko ñi ci baree ci koñ bi kenn ku ne am nga foo xam ne fa nga féete waaye ni ñu ko jàppee da ngay war a xam naa ne ba yaakaaruma ne jàppe nañ seenub sëriñ noonu te loolu lépp li ko waral mooy jikkoom ju rafet kon dafay jaadu ku mel noonu lu ñuy wax ci moom it ci di ko témoignage yi ñuy def ci moom it loolu li ma la wax rek lañ jublu ngir maanaam ñu roy ci moom xam ne daal mbooloo mii moom taxaw na ci taxawaay boo xam ne taxawaay mënu koo féete kaw li ñuy sàkku daal ci mbooloo mi yëpp di ko ñaanal ci barkeb sunu sëriñ Mbàkke Madina suñu boroom dolli atam dolli wéram defal nu ko nu it ñun ñëpp ñu yàgg a topp ci ginnaawam di liggéey sëriñ Mbàkke Madina wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh Lo Daïra ci seere boobu nga def ci soxna maam Ami Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina te muy seere boo xam ne ci defoo ko rek ngir seere waaye képp ku jaxasoo ak moom wala nga jàngat aw doxinam di nga xamee ni seere bii bu doon jëmm la ñu ni jëmm la joo xamee ni si mënees na see teg baaraam te loolu rek la àddina bépp seere ci moom xam naa bala ñoo jox kàddu gi fi ñuy jeexale di sëriñ Omar Jaxate Lo mooy soxna Maami Mbàkke Xaahira moom mu ñu doon wax ginnaaw bu ñu fàttalee ni jataay bi ñoo ngi ko amale ci këram ngir wàccaayu màggalu sëriñ Mbàkke Madina édition 2023 fàttali leen ni màggal gi ma ngi war a am fukki fan
ak juróom-benn ci weeru mai 2023 waaye nag lu ko jiitu bu ñu nee suba la di altine soxna maam Ami Mbàkke ma ngi fàttali ñëpp siyaar bi mbooloo mu nekk itam dafa am lu ñu leen di xàmmee muy baxa yi waaye mbooloom Serigne Mbàkke Madina ginnaaw baxe bee itam am na leneen lu ñu leen yàgg a xàmmee muy fonk rendez-vous ci teel a teew tax na kon ba 3 heures ñoo ngi woo ñëpp te kuy ñëw nga sol baxa bi te bu ñu dikkee itam bu béréb ba feesee dañu leen fàggul béréb yoo xamee si danañ fa mën a toog ndax la am solo rek mooy bokk ci mbooloo mi xataa ka nekk Amérique wala France bu teewul ci mbooloo mi ci jëmmam te teew fa si xelam ak xalaatam ak man-manam tuyaa ba ña nga xamee si teew nañ fa tuyaa ba ñun am danañ ko ci am kon na ñëpp teel a ñëw te bàyyi xel baxa bi ndeke noonu itam ñuy fàttali bu ñu jógee ca ziar ba waxtaan wi nga xamante ci sëti Serigne Mbàkke Madina yi danañ ko amal ca kër ga waxtaan woowu itam mu am solo lool la ñu koy bàyyiloo xel ñëpp bu ñu xëyee nag war a nekk bisu màggal gi sëñ Omar yaakaar naa teewlu nga kàddu yi fi jaar lan ngañ ci war a mën a tënkal bala ñoo yëkkati jataay bi. jërëjëf Serigne Mor ñoo ngi lay ziar bu baax di ziara mboolem ñi teew ci jotaay bi yëpp waaye itam di jiital ci ziara booba Serigne Cheikh Mbacke Madina tey ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu te wér ba yéeneem ci Serigne bi suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko soobee tànt ko taalibe yëpp lañ koy ñaanale mboolem njaboot gi. waxtaan wi nag xëy na temps li xoo dana xaw a jafe lool ndax mat gi nga xam ne loolu la ci Serigne Bassirou wane waaye dafa am tomb bu am solo boo xam ne wax na ko te mu tënk mboolem lim doon wax lépp muy bu ñu déggee waxtaan wi fa mu nuy jëmee rek mooy dañuy xam ne Serigne Mbacke Madina fàggul nañ ko ak mbaax yar nañ ko waaye fexe na ba gën mel na ne loolu rek tënk na jotaay bi ndax ay wal baladu tayyibu yaxruju nabaatahu bi izni rabbi day mel ne ba ko sun borom di wax bu ñu ko dee firee ci Serigne Mbacke Madina lu yàlla la mooy suuf su baax bu ñu jëlee jiw bu baax def ko fa dana génne gàncax gu baax kon ay jikko la yoo xam ne mel na ne képp koo xam ne sun borom dogal na nga am ko muy yii fi Serigne Bassirou doon wax day mel ne foo mën a bokk ak ku la mën a jur kenn mun laa tee doon sang noonu yi nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ca ba ko Cheikh Mouhamadul Moustapha yabalee moom Serigne Mbacke Madina ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ca Serigne Omar Gelongal radiyallahu taala anhu nga xam ne lam leen digaloon mooy defar seeni jëm ba ku leen gis du leen mën a muñ waaye itam defar seeni jikko ba ku leen gis wala ku jàppanteeg ñoom du leen mën a bàyyi jikko yooyu day mel ne moo feeñ ci seenu doxin waaye itam feeñ ci mboolem li nga xam ne moom lañ amee woon ñu dégg fii itam ne jëmm la joo xam ne ku woyof la ku woyofoon lool moom Serigne Mbacke Madina dégg fii itam mën a muñ gi nga xam ne moom la amoon moom Serigne Mbacke Madina doonoon itam ku yaatu dégg fii itam ne moom ci jëmmam ku tabe woon la ku lewet la ku gore la woon ku nangu woon digal la te dégg ko kon loolu day mel ne feeñ ci waxtaan wi nga xam ne moom la Serigne Bassirou doon wax muy ak woyof ak mën a muñ waaye itam ak yaatu ak tabe ak lewet waaye itam boole ko ngor boole ko dégg ndigal lool muy ña ko sun borom boole loon muy Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha may waajuram muy mbooleem lu mu leen digaloon mook Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ñu fas yéene dem nekk ca loola lu mu leen tere mosuñu koo gees suuxuma lak di ci jëm loolu kon nii ma ko waxee woon léegi wala Serigne Cheikh waxee ko léegi waxtaanee Serigne Mbacke Madina day mel ne doonul waxtaan woo xam ne des koy dégg di fetasu waaye day waxtaan woo xamante ni képp ku ko dégg ku ne day fexe jikko yooyee ak melokaan woowee nga xam ne moom la ko sun borom defaloon nga fexe caa jël donte jenn jikko la nga installé ko ci sa jëm fas yéene mu ne ci yow loolu kon bokk na ci li nga xamante ne nii mënees na ko dégg ndax wolof day wax ne ngor moom du dara lu dul fexe ba gën loolu rek mooy ngor mooy fexe ba gën fexe ba doo ñaaw sa digganteeg sa li la sa borom subhanahu wa taala digal waaye fexe ba doo ñaaw sa digganteeg nit ñi li nga xam ne mooy li nga xamante ne ni mooy liñ déggee ci waxtaan wi kon day mel ne li sëñ Bassirou doon wax léegi muy fàggul nañ ko ak mbaax waaye yar nañu ko itam
waaye fexe na bëggan day mel ne waxtaan wépp ci loolu la tënku kon dañuy ñaan sunu borom moo dolli na koo fayal te defal nu tawfeex ci moom ba kàddu yi nga xam ne moom nañ fi déggee yëpp sunu borom defal na nu mën a jëfe jooja jikko tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dimbal bu baax a baax mel na ne ak dimbalee ni ko sëriñ Basiiru nga xam ne ci ak mujjam loolu la doon wax di lu am solo loo xamante ni nit ku ne war na koo roy warees na koo def ay parti nga xamante ni at mu ne kenn day jël jikko ji kenn jël ci benn rek jéem koo doxal am at xool jikko joojee naka la ko mën a doxalee ak naka la ko mën a insérer ci jëmmam muy dimbale koo xamante ni bu la mag nuyoo wala nit nuyu la te joxu la dara booy dem nga yëkkati dara jox ko ngir xam ne ki daa indi bu joxewul rek daa amul lu mu indi fab aw jiwam ak ni jamono mel ca jamono jooja jaay ko ngir yeewee ko ay nit loola ak mbaax mënu ko weesu ak tabi mënu ko weesu dañu ñaan suñu borom mu dolli na ko fayal di ñaanal bu baax soxna maam yi suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba yéenam ci sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ba defee ko ni mu ko soobee tànd ko ak ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Omar Diakhaté Lo kon mbokk yi yaakaar naa lii mooy jataay bi ñu leen digan ni dinañ ci ànd ak yéen ngir wàccaayu màggalu Serigne Mbacké Madina édition 2023 ñu fàttali leen ko maa ngi war a doon talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru mai 2023 yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci aw baraxlu waaye ñu fàttali leen ko bu ñu nee suba la ci la ziar bi ñoo ngi koy soññi ñëpp 3 heures na fekk ñëpp ca kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina incha allah kuy ñëwatem na nga sol baxa bi te nañu daan comporté woo ak nañ daan doxale dara bañ cee soppeeku buñ ci jógee itam ñuy bàyyiloo xel ñëpp waxtaan wi nga xamee ni si mooy am ca kër Serigne ba bu guddee ci tomb bu am solo ndek noonu itam ku ne xam na taxawaayu turandooy Serigne Mbacké Madina yi ba tax na ci turu Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dame Atta ma ngi ciy soññiwaat mboolem turandooy Serigne Mbacké Madina yëpp xam nañu taxawaay bañ ca daan def lu ci yokkuwul bu mu ci wàññeeku bis bi nag niñ ko waxee rek jàng alquran la ak xasida ak ziar ak bernde guddi gi nag mboolem jàngkat yi nekk ci kër gi si njiitu Serigne Fallou Ndiaye bu xombal ñoo koy fanaane ji waaye di siyaare itam Serigne Moustapha Ndoye mi ñu dapti si liggéey bi ak Serigne Moustapha Kane suñu kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm yéen jëmale ci soxna maam Amy Mbacké Khahira ñu koy teg ci loxob soxna Khady Mbacké mi mu jottali ñu ko ak mboolem soxna yi nga xam ne ci ñoo fi teew di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen jotaay waaye di leen wax rendez-vous bi benn bis la benn béréb la le 16 mai 2023 bisub Serigne Mbacké Madina bisub Serigne Mbacké Madina nag gileemu tukkal la xamees na lu ko sëful waaye lépp luñ ko sëf attan na ko bisub pajub ajo la te bisub ngëneel la na ko ñëpp bàyyi xel jërë ngeen jëf